auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala seydina walala muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhaanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a ñëw si kàddu yu ñàkk teggin kàddu yu réewande yi nga xamante ne moom la Cheikh Ahmed Cissé yëkkati jëmale ko si la nga xamante ne mooy islam jëmale ko si la nga xamante ne mooy alquranul karim képp koo xamante ne am na sikki sàkk si lenn si alquranul karim rek xamal na yow génn na si islam da nga war a tuubaat dugaat kon su ko defee rek incha allahu dañuy bëgg du déglu kàddu yi mu wax rek su paree ñu doog si indi suñu contribution asalaamaaleykum wa rahmatullah. am na loo xam ne ci alquran du dëgg de. amut de léeb la léeb yàlla moo ko léeb rek. d'accord mais c'est pas vrai. c'est une comme téléfilm bu ñu téye rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. mais du dëgg. dañ lay woon pour nga xam ne lii am na. waaye yàlla da doon léeb ci alxuraan di taaxuraan xam nga di zonge di filaale noonu pour ngeen xam mag gaayam loolu la ci jublu. mais c'est pas vrai. kon mbokk yi ñoo jot a déglu loolu mu wax noonu mu doon lu metti lool ci suñu xol man leen wax ne ne am na ñoo xamante ne ñoo ngi dund waaye ñoom faatu leen yàgg na. am na ñoo xamante ne faatu leen waaye seen teddaange moo ngi des ci kaw suuf mooy lii borom xam-xam bi waxoon yaakaar naa imam Shafii la su ma juumul moo waxoon ne qad maata qawmun wa ma maatat makaarimuhum wa aasa qawmun wa hum fi naasi amwaat mu ne am na ñoo xamante ne faatu leen am na ñoo ne faatu leen waaye nag seen teddaange ci kaw suuf faatu jeexu demul moo ngi ci kaw suuf de waaw seen teddaange boobu faatuwul moo ngi ci kaw suuf waaye mu ne am na ñoo xamante ne ñoo ngi dund waaye nag faatu neen ci kaw ci nit ñi waaw mu ne waa asa qawman mu ne am na nit ñoo xam ne ñoo ngi dund wahum waaye ñoom fii naa ci nit ñi am waatu ñu faatu leen parce que amuñu njëriñ société bi lépp lu ñu wax rek musiba la waaw kon kii nag il faut ñu jug ci ay mbiram parce que lii waral loolu yëpp mooy li nga xamante ne mooy jullit warul ñaanal keneen ku dul jullit waaye ñun Sénégal yi dañu yaakaar ñoo ëpp yërmande ka nga xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala waaw ñun Sénégal yi dañ mel ni ñu ëpp yërmande yàlla subhanahu wa taala waaw moo tax kàddu yooyu mooy li yàlla wax ci Alxuraan karim maa kaana li nabii wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin kàddu yooyu moo tax ñi ku nekk di jéem a indi ay lay ba ci drapé nii kon nag il est temps ñu jug wax waa ji suñ ko mënee sax ñu jëlaat ko delloo ko fi mu jógee parce que mënul ñëw fii di fi indi ay parce que lii rek mën ni indi ay musiba ci kaw suuf de wallaahi la si mën ni indi ay musiba ci kaw suuf parce que yenn ñaawtee fi moom bii am mën ni indi musiba de moo tax xam nga yàlla dafa waxoon ci suratul baqara aaya bi njëkk wala ñaareelu aaya mooy bi ñaari aaya première ñaareelu aaya bi ma waxee alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin waaw alxuraan amul sikk laa rayba fiihi alxuraanu karim moom waaw amul sikk sàkk moom alxuraanu karim laa rayba fiihi waaw alxuraan lépp mat amul dara loo xamante ne yàlla dak si wax pour si jéem a naan ay lépp wala déedéet waaw kaddu yooyu kaddu yu dëgg la moom alxuraanu karim moo tax nit ki da ko war a gëm fas ko si xolam gëm alxuraanu karim gën kaddu yi ne kaddu yàlla subhanahu wa taala ba pare bu si weddi lenn loo gis rek jàppal ne kaddu bii kaddu tedd la mooy kaddu si yàlla subhanahu wa taala waroo si weddi dara moo tax alxuraan leer la moom alxuraanu karim qad jaakum min allahi nuuran wal kitaabil mubiin mu ne qad sa dëgg-dëgg jaakum dikkal nañu lan min allahi bàyyi ko si yàlla nuurun ab leer wal kitaabil mubiin moo tax mbokk yi ma ne gën a fonk la nga xamante ne mooy alxuraanu karim moo tax moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir mu ne képp koo xamante ne gëm na yàlla gëm yawmal qiyaam mooy bésu mujj bi mu ne fal yaqul na wax xayran yiw aw yu mas aw li yasmut wala mu noppi waaye yow fu la fekk soo waxee rek safaan am na ñoo xamante ne bu ñu waroon fay pour ñu wax sax danañ war a fay pour ñu wax am na ñoo xam ne suñu waree woon fay pour ñu noppi si dañ war a fay pour ñu noppi lii sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine waxoon am na ñoo xam ne jar na sax ñu dem cotiser
jox leen xaalis pour ñu wax parce que seen wax njëriñ la lu ñu wax rek dina jëriñ la nga xamante ne mooy way doomu aadama yi waaye am na ñoo xam ne suñu waxee rek musiba la suñu mënoon fay pour ñu noppi seen ñu def ko waaye nag wa qulu linnaas husna yàlla waxoon nag ñu wax ju rafet waaye nag ñun jamono ji lu waay neex wax islam bi amul kenn ku koy tax amul kenn ku koy jooyal lu waay neex wax bu doon yeneen dëkk yi am na kàddu yam soo ko waxee rek da lay jël si su la mënee rey si da lay rey waaw waaye nag Sénégal moom da nga ko ibbi noonu rek lu waay neex wax moo tax it résultat bay nii suñ demee si xadis Saïdul Xudri radiyallahu anhu qaala waxoon ne mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne dégg naa yéen yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika afdahu iman waaw mu ne képp koo xamante ne gis na ab munkar mu ne nekk dindi ak loxoom mu ne su ko mënul nekk dindi ak làmmañam su ko mënul nag mu ne naka metti lu waaye loolu moo gën a yées loolu wa zalika afdaful iman waaw kon su ko defee rek mbokk yi ñii ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla yërëm ñu si kàddu yooyu nga xamante ne wala yàlla jéggal ñu si kàddu yi xamante ne mooy Cheikh Ahmed Cissé yi mu wàccee wax ko di wax nag na gaa yi jug wax na sëriñ yi jug wax na imaam yi jug wax na borom xam-xam yi jug wax ñu artu waa ji waaw lu ñu si man loo xamante ne ñu génnee ko réew mi ñu def ko wala bu dee ñu wax ko bu mu waxati si kàddu islaam ñu wax ak moom parce que mbir yaa ngi ëpp doole bu dul loolu rek ñoo ngi ragal yàlla subhanahu wa taala wàccee fi loo xamante ne su boobaa du baax si Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu